أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم المقصود أعوذ لنا بأس المعذر والتعاطف بنصرة ترنا بصبر léegi nag ku yàlla may sens ba nga dugg ci tariqa bi le am noo war a taxawee wal adabu liy teggiin yar li xaasaal muridi ci taalibe la ci njëkk an yu sida mu janoot xool alminati xiwal ko rekk ko yàlla defal war a xool mbir yi ma yàlla defal ko xew bëri daa iman faw fan la koy xool li mawlaahu ñeel ko yàq na mooy boromam ba fa yahmaduhu wa yaskuruhu mu da ko sant biir ak ci biti hamdu cant ak jëm la sukuru cant ak jëf wala wax la ñaar yëpp mu boole ko ci xalaa kulli ahwaali yi ci lépp nu doxee naka tey xaal bi la jot nii xaal ak xaal boo xam rek muy xaal boo xam ne alu jalaal la wala alu jamaal la bi maanaam xéwal la wala ñàkk xéwal la ma wax ne alhamdulillah wayu sin muy rafetal asanna njorto bii ci boromam daa iman faw mu rafet njort wayu jadidu muy beesal xusna sanni rafet ak njorto muy beesal rafet njorto maa tajadada fekk gaar na loo ñel ko des na loo ñel ko xaalu fekk xaal yu bees mi ngi koy dikkal xaal bu ñëw rek na ko cornete alhamdulilah alhamdulilah sawa an lu am na ka nekk na jalaal yan moo xam xaal boo xam ne xaalu métit la aw jamaal yan wala xaal boo xam ne xaalu bànneex la la mu war a wax rek mooy alhamdulilah ndax bu ko defee ci jamaal maanaam bu ko defee ci lu neex li yàlla ne boo ma santee ma yokkal la soo ko santee ci lu métit bi mu jël métit ba wéccal la ko lu rafet loolu nag la nit ñi du def moom dañ cee jël moom bokkaale ci waaye yow moo tax ñoom seen yëf yëpp jaamu yàlla ñoom seen nelaw seen toogaay seen waxtaan seen métti seen yëpp dañ cee yor rek ay bénéfice lay doon su ko defee wuyu fa wi du mu féetale mooy bu ne jooyal naa la maanaam nekk tey oustaz bàyyee naa la samay affaire wuyu fa wi du mu bàyyee ilay jëm ci yàlla amooruhoo ay mbiram yëpp na ko delloo yàlla maa moo xam ne daqaa tuuti na min haa lu mbir tuuti bul wax ne lii mën naa ko amuloo man xoqut sax ma nokk wamaa ak loo xam ne jàll rëy naa lu mbir rëy lu tuuti mu rëy bàyyee ko yàlla yaqiinan mu wóolu bi laay ci yàlla mu wóolu ne yàlla day moo man woo bi ay ci mu xam ak na woo danga nim lottee xan jël bi dafee xacc njëriñ nafe xan jël bi nafe xacc njëriñ li na siñal boppam addafi madrati wala puus lor anaa ci bakkanam mu xam ne moom lot na mënul xaccal boppam benn njëriñ mënul dàqal boppam benn lor loolu la ko fas su ko defee nag fa yulqi mu sànni na soo bakkanam ba maanaam jëmam ja salaman mu nangu jébbal bay na yedday cheikh yi ci kanam sëriñam ba nga xam ne naib dafa wuutale Cheikh Seex Tijaan yow muqaddam du xalifa naib la lu tax ñu ne ko naib moom dafa saay xam nga saayiru mën naa nekk saayiru ci koom kon nag yow la saayiru taxawal ci saayiroon gi nga da ko defal la mu war a def la
moo tax muqaddama Cheikh Tidiane di wax ne mukk taalibe man maay sa sëriñ ndax loolu day dem ba yàgg Cheikh Tidiane xam ne kon kii day jaar sama diggante taalibe te taalibe kon du jëriñu moo tax bàyyi na muqaddam yu bëri ni mu koy wax si kanam dañ leen dagaase yow maa ngi lay indi pour nga may indil client bu dikkee nga jël ko encaissé ko waaw coxeur waaw coxeur la war doon waaye nag doo encaissé nag ñoom nag sëriñ si moom dañuy dikk au lieu moom yow nga indi nag ci da ngaa war a coxeur indi ko ci bitig bu mag bi nag yow nga coxeur ko ne indi ko sa ruq fële ne ko nag yow mooy sama client kon nag Cheikh moom client am nangul kenn doon client benn rek lay amal yow nag muqaddam bi la jël taalib bi ne ko ci kanam naaiba ani Cheikh alqadmi at-Tijaani fi aalami si ci aalam yëg bi aalam yëg bii xam nga yëg bii ana Cheikh Tidiane xam nga kon nag aalam yëg bi kon ku fi taxaw day joxe tariqa bi da nga ko ut ci aalam yëg waaye wa Cheikh al-Murabbi bi nga xam ne mooy yar lil murid sëriñ bi yar taalib bi xaqiqatan ci dëgg boo moom kenn la mooy kan ak Cheikh Tidiane donc moo lay tarbiya nag ku la wax ne moo lay tarbiya ko Cheikh Tidiane wax na lu ko neex ndax lii muqaddam nañ ko nangu sama seyxul murabbi kenn ko des man day Oustaz Gueye xam nga yow gis nga man damaa nekk loo xam ne damaa xaw a jafe tuuti nag toog naan diw mooy sama seyxul murabbi mosul génn sama gémmiñ ci puisque damaa xam ni nga xam ne mooy norme yi taalibe bi ci boppam warut nangoo toog ne sama seyxul murabbi diw la ñu ngi nii de Oustaz Gueye wax ko de yéen gars yi boo demee ci sura akbar ci paas 6 bi paas juróom-benn bi Baye Niass moo ko ci wax wa cheikh al murabbi lil muridi haqiqatan sëriñ bi tarbiya taalibe bi ca dëgg wa al Cheikh Tidiane mooy Cheikh Tidiane woo Cheikh Tidiane mi ma wax na maa xam yow an daa iman faw te Oustaz kay ma la jox ma ba nga génnee ay bëtam xamatu ci yow dara ku xam ne moo ànd yow ca mbedd ya ca oto ya ca dem ya ca dikk ga ca nelaw ya ca yeew ya ca lekk ci naan lépp moo ànd yow war nga ko wéccee koo xam ne xamul ci yow dara kon nag Baye Niass rek moo jox Cheikh Tidiane ci Cheikh Tidiane ma yoon daa iman maa tasakkuruhu feek fàttaliku Cheikh Tidiane fii xal bi mu ci xolu taalib bi waaye nag xolu taalib boo xam ni ñu ko coupé Cheikh Tidiane nan lay xalaat Cheikh Tidiane léegi kay day see rek sama sëy sama sëriñam ba lay xalaat rek te bàyyi moom ci boppam interdit na bul def sa xol ci bul ko def xol ci sa xol ci kii da bàyyi Cheikh Tidiane sa xol bi da ko xalaat bàyyi moom dafa dégage bàyyi moom beneen affaire la bàyyi moom dafay indi client daal moom lay indi ko Cheikh Tidiane client sa client Cheikh Tidiane sa taalibe boobu loolu mooy liggéeyam kon nag Cheikh Tidiane mooy yow ànd maa tasakkuruhu fi qalbi pourtant li tax mu wax la loolu pour connexion tant que yaa ngi xol sa xol bi Cheikh ci rek yaa ngi connecté am moom taa yoo xamante ni fàtte nga si sa connexion coupé kon nag loo tax te képp ko dul Cheikh nag amul connexion ndaxte boo diggee alhaitati bi markazil fuhumi wal mahani xam nga satellite bi nga xam ne moo yore connexion yëpp mooy haitati bi markazil fuhumi wal mahani kooku nag dëgg-dëgg mooy wilaay bi moom mooy centrale téléphone bi nga xam ne moo centralisé téléphone waa kaw waa suuf yëpp xam nga réew moo dem fi ne moom seen ko boo di dafa am indicatif bi moom benn indicatif la Cheikh rek boo de mooy indicatif taa yoo xamante ni jël nga sa xol bàyyi ko ci moom rek am nga connexion du coupé yaa xam même boo doon nelaw yaa ngi ci connexion bi xam nga yow seen téléphone boo doon nelaw fi ne yaay nelaw waaye téléphone mu ngi connexion bi soo yeewoo soo yeewu Cheikh Tidiane noonu lay def ci yow maa tasakuru fi qalbi dégg nga waxtaqada mu fas andoo de moom bàyyi na yi mu jàpp ne fu mu nekk rek maa ngi toog ci kanam Cheikh lii de bàyyi na woon naa nekk na fii ma wax la man Ibrahima Niass sirru secret kabir bu réeréeréeréy lil murid yi ñal tàlli ak Tijaan murid Tijaan yi wax na murid Cheikh Tijaan rek waxu sax murid Tijaan yi
secret bu rëy mu doon secret bi nga xam ne boo fexee bu góorgóorlu man ngaa fexe sax ba am ko te fekk sa sëriñ am ko boobaa yow nag da ngay connecté wu te sa sëriñ amul connexion xamul sëriñ bi yorul connexion bi kon nag yow boo demee ba fexe ba nga xam ne góorgóorlu nga ba nga xam ne bëgg Cheikh Tidiane ak fonk Cheikh Tidiane ak xalaat Cheikh Tidiane mi ngi ci yow nag yaa nga toog ànd ak moom boobaa nag gis nga même bu la nit bëggoon laal moom moo jaar si diggante loolu la bëgg a yàqal moom moo jaar si diggante gàllaay dig taalibe bi si yan dëgg-dëgg mooy mu jël bàyyi Cheikh Tidiane ci xolom bi mu dëkk am connect kon nag foofee lay mënee kon nag laa yasaalu abdi yataqarrabu ilay bi naafil xayri hatta uhibbuhu ñu ne borom bi hadiisu qudsi dam ne jaam bi lu jóg dama jege ba ma bëgg mooy ci ay naafil su ma ko bëggee maay waaye xam nga ne loolu ndax yow baaba xàqu mi nga xam ne dara amul lu mooy moom kese am daa wax jooju kon nag ki nga xam ne moom moo war a dikk da yow ànd yow ba dikk sa jaam sa xol ba xol ku ca wàcc xol wàccukaay kan la waaye xam ne wilaay bi mooy wàccukaay kon nag kay wàcc sa xol ba nag wax naa la secret boo xam ne xam nga lii kenn mësu koo xalaat waaye soo xamoon nag ki nga xam ne mooy borom xol mi ngi mel na ahad moom ahadiya muhammadiya dikk nag dégg nga ahad dikk moom muhammadiya wàcc waaye mooy dégg nga muhammadiya fu wàcc waaye mooy ahmadiya bi ahmadiya fi wàcc bi mooy xilaafa léegi nag xilaafa nag yow kan mooy sa kan mooy sa ahmad bi ak kan mooy sa xilaafa bi sa xol bi mooy sa xilaafa léegi sa yaram bi wala boog sa xel bi du mooy sa ahmad kon nag ki wàcc ca xol ba kan la xëy déedéet ahmad bi am du moo ci wàcc kon nag kanee man xolab jaam ba moom nag maa ci wàcc te li ñu koy xamal du oustaz ngeen damaa bëgg nga déglu de bàyyi dafa ne moom ahmed huwal abdu xaqan moom dong mooy jaam wal anaamu abidoo ñi ci ay jaam la kon nag yow dëgg-dëgg yow man ngaa jot ci dégg nga ma rasul xaq bi côté ba jot mooy laaw kon nag rasul laaw boobu nag yow boo dikkee nag xilaaf kan moo ci mën a jot du mooy xilaaf bi kon nag moom jaam xilaaf bu dikkee ku may jaamu du laaw bi kon nag kan mooy jaamu laaw bi nag yow nag rasul laay bi ku may kan nag mooy amen bi kon nag moo tax nag wal abdu àqat kon nag yow kan mooy sa patron léegi mooy wilaay bi mooy patron kooka nag ngay fexe wàccal bàyyi ko borom espace am bu fa kenn nekk de waa kay boo fa bàyyee kenn waaw kooka nag loolu xam nga nag loolu nag mooy sir akbar sir bi gën a rëcc yi yow yaa dem ba gis ne ndekki hadiisul qudsi ba ñu wax ka doon wax ci hadiisul qudsi ba mooy ka nga xam ne mooy xuwa ba nekkoon ci kën siyaam ba mu nekk ci kën siyaam nag def photom ba mu defee photom nag photom boobu nag moo génn dégg nga maam moo génn ci kilisa ba moo génne photo ba wax naa la kilisa ba fu ñu ko sottee studio bu ñuy tuddee xol boobu nag lañ génnee photo boobu nag kon photo yi daal doo ko génn si yow mii nag photo nga ci kilisa ba kon nag bëgg nga nag taa yu nekk nag yow sa photo bi dafa niroog photo ba da ngay bàyyi borom photo bi niroog kii bul jigéen lu bul góor loolu mooy setal bul nekk góor guy def góor jigéen bi maanaa yow yaa ngi taxaw xamee photo góor nga dem ñàkk fay rek naan ngir yéen photo jigéen ndaxte góor gi rek moo fi am góor googu nag boo dikkee moom nga photo wooye yow mu di tijaan yi ba nga ko photo wooye nag bul jël nag dem de doxinu jigéen de amee photo jigéen loolu góor jigéen la de moo tax lu ma mën naa ko ana rajulaha min qaaf ila qaaf génn góor a fi nekk man yaarifu ni wax di ku ma xam man dongay nga xam kon nag loolu Cheikh Tidiane waxoon yëpp ku ko ràmpali mooy Cheikh bàyyi bi nga ko xeex génn góor googu dong ngay jàpp ne ma fi am taa yoo fi jëlee génn góor tekk fi rek góor jigéen ci kër
te nag góor jigéen xam nga bu jàpp bu doon ko jàpp li ñu koy rey ci lislaam dañ koy rey kon nag fii war laa nekk taalib ci yàlla ba pare dem di jël geneen góor di ko indi ci kër gi kon bu dee jigéen a ko def njaalo na bu dee góor a ko def góor jigéen na kon nag lii la ñu wax nag yaa sirul akbar day li ma wax xoolal baaba sirul akbar lancement la boo xamante ne mu jël bu ko nit ñi dégg tegat dañuy xam ne lii mooy leen lu wér de ndaxte waxu Cheikh Tidiane moo ko wax rek Cheikh Tidiane mu ne ana rajulaha min qaaf man yarifuni wax di kon yow nga dem fi xam fi keneen oustaz Gueye sama murab bi def ngay wuré su ko oustaz Gueye demee nag ñu ne ko ci oustaz Gueye yow ca biti gannaaw yow kii rek koo fi dikk rek au lieu nga dikk rek bàyyi jabar ji borom ngay njaaloog jabar jàmbur jëkkër kii kon nag fii la gars yi dee muqaddam yi jëlee nag muqaddam yi xam ne moom dañoo dagg ñu naan taale bi moom jigéen la dafa war a ci murabbi kenn murabbi la boo ca bàyyee dem ci keneen oustaz géeg samba jóba ci yam moom boobaa na nga xamante ni yow nag wacc nga sa jëkkër boo taxawee taxawaay jigéen ndaxte ñaari taalibe fi nekk taalibe bi matul jigéen la taalibe bi mat la bi am fatu góor la ki am góor nag kon nag góor du def góor du sëy moromu góoram taalibe bi matut bi mooy jigéen bu dee moom jabar la jigéen nag du sëy ko jëkkëram boo dee kon ni jigéen nga Cheikh Tidiane mooy sa borom kër bu fekkee ne góor nga Cheikh Tidiane nag moom mooy sa jëmm ci moo la jëmal baana kon nag doo jël sa jëmal gën a jëm ndaxte boo jëlee photo boo jëlee photo góor ba nga jël photo jigéen boobaa kon nag nga jël nag waaye nag gannaaw yow léegi nag góor nga góor bu foo ko dégg foo léegi gaa yi ci góor yàlla yi mooy léegi passé nga maqaamam jigéen ndaxte fii nii suñu ëtt bi départ ba maqaamam jigéen ngay taxawee soo demee ba nekk rajulu kaamil nag nga taxaw maqaama góor gu man nag foo ko déggee mooy ko xam ne dafa taxawaayu ahmad bi boo taxawaayu ahmad bi léegi nag yow dañu lay interdit nga jël taxawaayu ahmad bi dem ci ron geneen góor nee na góor googu mooy sa góor tey boobaa nag nga nekk nag góor mooy ñu borom ñaari tur yi borom ñaari tur nag taalib Cheikh du ko doon mukk ci biti ak ci biir mukk du ko nangu ñu ngi ni de kon nag loolu la wax de ba sal ga woo Cheikh Tidiane woo Cheikh mooy al murabbi Cheikhul murabbi lil muridi xaqiqatan fo a Cheikh Tidiane woo maa wa mi nga anata daiman maa tasakkuruhu fi qalbi waxtaqada annahu bayna yadayhi ma toog ne maa nga toog ci kanam Cheikh Tidiane xalaat doo toog ci kanam Cheikh Tidiane ba pare de xaccaati kenn na ko kaa ñuy toog fi ñun ñaar moo tax fii Tidiane it boo ko diggee mooy dafa boole kenn waxul naa nekk na fi ne sirrun kabiir lañ mën Tidiane bu fekk daa am ne dégg boo amee dégg mbootam bokk baa mu jox naa la mboot ñu jaay ñu ne ko bàyyi nag yow loo def loo xam ne ci dañ ci indil aaya ay preuve mu ne qaala taala wallaahu laahu xalaqakum moo leen netaal wa ma taamaloona ak li ngeen de defee kon nag yow ak la ngay def yépp netaalab laaxu la bi maanaa yàlla leen amal kon nag yow ak sa taalibe ak sa wird kenn na leen boole kon nag bul fi boole keneen ak laaxu woo fi na hadiisil qudsi hadiisul qudsi déglu de hadiisul qudsi mooy ñu ne pay mooy boo xamante ni pay bi yàlla bee ko wax te pay bi yàlla ba nag mooy uluhiyya ñetti anaa ñan fa kenn ku ne wala ñeenti anaa sax kenn ku ci ne mën nga jël làmmiñ sa morom waxee ko allahu bi mën naa jël làmmiñ nabi bi waxee nga foog ne laa wax fekk nabi mooy wax nabi mën naa jël làmmiñu wilaay bi waxee su ko defee nga foog ne wilaay mooy wax fekk nabi mooy wax na wilaay bi mën na jël làmmiñu xilaaf bi waxee nga yaakaar ne boobaa da nga wax xalifa te fekk wali mooy wax kon nag ñooñu lañ la tudd ko xadiisu qudsi yitu maanaam direction bi tey diw la sars mi toog pour moo xam nit ñi kon nag loolu mooy hadiisu qudsi
mu ne kon nag wa fi hadiis qudsi ana man gis nga ana kon kenn ku ne mën naa jël ana boo dégloo bi na maa ko xamul fu ma ko wax ma ne ana moo gën a yaatu ci li ñuy wax demir man ak moom ak yow yooyu yow dafa xat moom dafa xat waaye ana kenn ku ci dikk nañ ku dikk ci place bi man dikk ne ana même sànqale yi bu dikkee xaj na ci ana moo tax ñun ñëpp ci ana gi mu waaw ñun ñëpp xaj nañ ci ana gi ana googu ñëpp ca mën a bokk moo tax fii mooy pays bokk pays bokk gi pays gi nga xam ne ñun ñëpp ko fi bokk ku dikk mën naa boo bëgg a dox sa soxla mun a jël ana gi fii ngay nekkee naayibu Cheikh Tidiane boo dikkee moom dooma mooy ana rajuluha min xaaf ilaa xa man nii maay génn góor ci la ko dalee ci xaaf gale ci kaw ba ci xaaf gi ci suuf yow nag boo dikkee ba ci amadi gi na ngay taxaw ca taxawaayu ana ba boo ko fa uutoo nag yow muqaddam bi soo ko fa uutoo doo fi tudd Birane de doo fi tudd Samba de doo fi tudd dégg nga maam Baba de ana man Cheikh man nag rajula boobaa nag yow muqaddam bi gën a nga rafet fële dem fële taal bi daal nekk taal bi Cheikh Tidiane direct gis nga maan Baba am na fu ñu jëm si boo xam ne buñ ci àggee man nañoo xëy téeméeri taale bi ñu tarbiya ci benn bés bu fekkee ne seen iman bi matte na ko ak seen xam bi ak seen wóoru gi matte na ko dañuy dikk rek ndax cross xam nga cross da ngay dikk rek ñu jël ak pilisa mooy ñu rof la rek nga daal di am courant loolu war nañoo dem ba tarbiya bi gaawee loolu kon nag wa fi al mu ne ana man ana xenda sënni dégg nga xenda husni sënni abdi maa nga fa sama rafet ak njottoog jàmba biyee ci man xadis xudsi wax loolu kon kan xadis xudsi lam kan mooy làmmiñ xudus bi wax jooju mooy wilaay bi moo ko wax kon nag wilaay bu nekkee foofa yow nag nga taxaw boobaa mu taxaw ci nga taxaw ndaxte wilaay bi booba natt yàlla moo ne ma allah wóolu wilaay bi bu waxee loolu yow nag nga taxaw ci ron di jàmm kon nag rafet njort ga ci moom moo lay poussé ndax xadis xudsi bu rafet ana man henda husni sanni abdi biya doy na sëkk jaruma ci yoon fayin sàkkare nii ci ko yooyu addis ba dañu di ko wax demee fi xam passé nañ ko bu ma tuddee ci mbooloo bu ma tuddee moom kenn ma tudd ko ci moom kenn bu ma tuddee ci mbooloo ma tudd ko ci mbooloo moo xam ne ñoo ko gëm loolu complément la waaye la nga xam ne moo ci am jot daal mooy muridu tijaan mi nga xam ne ahmadiya bi moo fi nekk mu déglu nag xam ne ron wilaay moo fi nekk mu ne mu déglu la ana man wali wii de yàlla xenda husni sanni abdi bi foofa laa ko toll bu yaakaaree ne man daal duuma dara duma doon dara ndaxte booba doo jàpp ne man kër soo jàppee ne oustaz Guèye daal moom mooy yore yëf yi baax na bàyyi naa nag ma soo jàppee ne man dong maa yore yëf yi nag ma jox la yëf yi kon nag gis nga seen moom lay déglu yow daal am nga indépendant war moo di tiyaan warul fi nafsi am indépendant gi nag moo la may man ngaa fekk muqaddam bu ñuy wax oustaz Guèye nga taxawal ko def ko maska jël ci cheikh man nga fekk muqaddam yoo baaba nga taxawal ko jël ko cheikh boobaa yow doo jël benn muqaddam tënku ca bu dul cheikh boobaa nag yow mën ngaa jël muqaddami tijaan yépp def leen ay ndaxte naayib lañ mooy nag mi ngi mel na nga dikk dem préfet boo xam ne loo yaa ngi ngoon ci arrondissement bi léegi jógee ko dem ci ba ci arrondissement te fekk ko it ba ngay wut préfet bu sous préfet ba nekk fa ngay def waaye donc damay xam ne maa ngi def ba sous préfet ci ba nga xam ne moo nekk fii kii ba ñun ñoo leen gën a organiser ak gouvernement foo dem sous préfet yi yëpp benn kaasa lañ yore kenn yorul kaasa sa bopp boo demee préfet yëpp benn kaasa ba ñu yore yoruñ seen kaasa bopp kaasa ki nga xam ne moo leen fa dëj Cheikh Tidiane noonu la mel te Cheikh Tidiane nee na ñun suñ kase bi mooy dóor ci kaw kase yi benn kase bu tege suñ kase bi kon nag boo demee fekkat mu xadamu Tidiane mi ngi mel na nga bàyyi ko nag préfet boo xam ne nga di kon fii ñu ne kayit ba kat da ko yóbbu préfecture ba nekk ci Tambacounda demal foofa waaye dama koy préfecture ba nekk Kaolack déedéet waxuñ la loolu de
préfet bu ko dóoree kaas rek boo dikkee da nga mam sa at kon nag loolu la ñun dañu organiser boo tax bàyyi mu ne naanu nisaani yoon laa faw di yoon ñun dañoo organisé wu waaye nekkuñ ci ay rumbulement mooy loo xamante ni rek kenn ku ci nekk rek nu sa xel di kee rek nga doxalal noonu du loolu de du tarix du noonu de dafa tegu ci yoon ni ma la ko misaalee dafa yomb loolu muqaddam mu nekk mu ngi mel na ñu ne préfet ba wala sous-préfet ba wala gouverneur ba amul benn gouverneur boo xam ne moo nekkal boppam ñoom ñëpp dañ fi nekk benn nguur lañ fi nekkal nguur googu nag mooy président moo ko jiite su ko defee nag kon nag am boo demee yow buñ la waxee kayit bi demal sous-préfet ba nga nekk demal préfet demal da nga maam ci préfet bi demal ci gouvernance waaye nag man de gouvernance ba nekk Tamba ci lay dem wala man de gouvernance ba nekk ci da nga Ndar ci lay dem yow da ngaa xamul tijaan yëpp moom muqaddam yëpp ngay jël kenn ku ci nekk nga dikk nag fekk rek waxuma suñu muqaddam yi tey de muqaddam boo xamante ne bu wér ndigal lañ wax kooko sax waaye boo dee muqaddam yi la ngaan yi nga xamante ni yaa ma neex bu ca dem moom ndaxte préfet sous-préfet du ko ne man préfet la kon nag da ngay dem koo xam ne dafa am ordre de mission moo ko fi indi fii samp ko fi ordre de mission nag boo xamante ni moom dafa bàyyi ko ca kaw bañ defee conseil des ministres ñu dogal fa ci kaw kenn kon fa nga dem kon nag taalibe tijaan noonu foofu la jëlee ndax déggu la mu ne bàyyi mu ne wa man tasaddara lil masiqati qabla wujudil isni min allah ku déjoo ne yaa ngay doxal ak cëriñ te amul ndigal lu bàyyi ko ca laa ndax ca direction laaw mooy direction ñun foofu lañ jëlee ndigal faqas dayaat diinahu wa dunyaahu sànq ko def diinaam ak adnaam waxta daa bay na am naa jëtti waaw léegi nag yow nga fekk koo xamante ni moom direction ba mooy conseil technique conseil des ministres fa la direction wala bàyyi ko yow nag amuloo benn këyitu sukkar nga dikk toog benn oustaz ngay dikk la kaay ma jox la daana jël benn mbokk dem ci infirmerie ba mu def ci ay bëri dikk bind ne baaba yow laa def nag nommé naa la ndax am nga nomination amuloo ko bari na yoo xamante nag seen nomination fii la toll mu ngoo ko moo tax bàyyi gis na xam ne fa nomination yi bàyyi ko moo xam ne direction mooy laa képp ku déjute jëre woo sa kayitu décision foofa sànq sa diir ndax len ak sa dunya ndax te keroog bu ñu lay jàppee rek am nga yaa ngi dégg léegi ay douanier boo xam ne da sol seen douanier te amu ko dañ leen di jàpp moo tax bari na muqaddam yoo tey yëguñ waaye ñu ngi ca mbal ga fii ni nii am na ñoo xam ne dee moo tere ñu dugg safar ndaxte lan dañoo sàcc tariqa bi dañoo dikk de wante tariqa bi dikk ma joxe ay téeméeri baraam Jóob ne benn waaye xam ci Canada xam ba réew boo xam ne benn muqaddam yi suñ kër moo fa dem ne doo gàmm pare fekk infirmier ba dem na ci def ci ay junni lijaas mu ne murid ba ne ko benn murid ne ko man de am naa ci seen lijaas yi baraam mu ne lijaas yi mu ne ko waaw seen diw sàngam moo fi dikkoon lu ko si ci am seetal ndax boobu lijaas yi mën naa dem kon nag gis nga suñ sirul akbar bi duñ bàyyi lépp loo xam ne mooy jàngoroy tariqa bi lii la baaxul lii tax nga wér ci lii la def ko lii lañ jàngale de kon nag mi ngi nii kon nag man de maa nga fa ñor maa nga toog rek c'est nga wax ni ana hinda husnis sëñ abdi bi wa qaala wax na taala nee na wa ufawidu féetale naa amri samay problème yépp ilallaahi jëm ca laa loolu tax fii nii boo taxee da nga war a da nga ki nga xam ne kii jàpp aaya bi xam nga dégg aaya alquran boo xamante ni làmmiñu Firawna moo ko wax da nga gis aaya alquran boo xamante ni Moussa Jubri moo ko wax da nga dégg aaya alquran boo xamante ni dégg nga maam saay yi ñoo ko wax te alquran yooyu yëpp làmmiñu yàlla la kon nag boo déggee ko ne wa ufawidu amri ilallah xanaa yàlla ñu ne yàlla ma wax yàlla du wax ji yàlla na jël mbir du ko teg kër ngeen kon yow mi ne wa ufawidu amri ilallah illa basirun bil ibad kooku nag ka nga xam ne moo nekk ci maqaamam mat gala mooy maqaamam mat ga ka ca taxaw te mooy saayiru ga moo taxaw na jël naa sama bi yëpp teg naa ko ci loxo laaw mu dëgg de kon nag foofu nga xam ne dafa jël mbiram teg ko ci loxoy laaw yow na nga di ci tarixam jël say mbir teg ko ci loxoy Samba ak Demba
ndax dana dem kon nag defal li mu def nag ne na dégg mu ñu ne xuus ca kala jiite xale omat ba daw jéeg moom kon nag gars yi dañ ko jëndam mu xaddamu ne nag booy yëwee nag taale bi day roy ci sëriñ ban sëriñ Baye Niass wax na la ko xam nga ban tariqa xam nga ban sëriñ waaye kër Baye Niass boo fi duggee moom benn sëriñ fi am mooy Cheikh Tidiane kon nag wu fa yulu aaya bii de Baye Niass daf na indi aaya boo xam ne su fekkee ne dégg nga yàlla da nga xam làmmiñu aaya bii ku ban la wu ufa wilu baaxee naa wu ufa wilu féetale naa wu ufa wilu jooyal naa amri samay mbir yépp ila laa jëme ko ci law man amatuma lu may ku may tànn samay mbir yépp jël naa ko teg ko ci loolu laaw ndax ñu ne ko aw yow li nga def wóor naa mu ne waaw inna allaha la basiirun ku gis na bi ibaad jaam yépp ma ngi leen di xool kon nag kooka ne bëtam moo lay contrôler di la xool fenn fu nekk man dénk ko sa mbir du sànku de waaye tawaaye jël sa bi dénk koo xamante ni boo ngeen génne ci bu nekk si ne mu nekk ne xamoon ci moom dara boo ko dénk sa mbir keroog bu problème la xamee doo nga sànku de kon nag indil naa la ñaari aaya ak benn hadis bu lay waxal li man tegtali la kon nag wa qaala taala daraba def na allahu laahu masalan exemple masalan lépp ñu ne ma yow yàlla noo ñu léebalee luy léebi lu mu tekki xam nga lim la wax ni daf la indil alquran mooy rajulan benn waay fii nekk ca waaja suraka ay gaa yu ko diggaale bi maanaa ay nit a ko diggaale bi maanaam mel na ni juróomi nit wala juróom benn nit ñoo cotisé jand ko muy suraka benn waay ñeent wala juróom wala fukk suraka mot sakkoon ñoom ñëpp di ko jàmbat na ñoom ne société ba jënd ko koo ca dajee ne si waa ji kooku moo kon kooku du dara man su ma yëgoon ma def sama xaalis mooy rajo fii suraka mot sakkoon mooy lan sama sëriñ di woy sëriñ sëriñ booba di woy sëriñam sëriñ booba di woy sëriñam sëriñ booba ba silsile ba gis nga silsile boobu ñu nga dégg ñu jàng ci biti pour war a leen bikkee waaye jooy silsile boobu amu fi yow mi xam na da ngay xam ne kenn ki rek la su ko defee nag nga jàpp ne ñoom ñëpp ay say sëriñ yi ndax yow ñeenti sëriñ kenn ku ci ne lam laaj ndax mën ko ko defal moo tax na maa ko nag rajulan fii suraka mutasakkisoon te mooy kooku mooy taalibe xam ne taalibe Cheikh Tidiane taalibe bu la taalibe Cheikh Tidiane dafa bëri sëriñ ma defal la exemple nga xool wa rajulan ak benn waay salaman bu mucc ayib bon na waay boo xam ne dafa baax lool mucc ayib kan la nekk li rajulan ñeel benn patron salimin jaruma koy bind benn waay bu mucc ayib ak patron bu mucc ayib muy kilifaam ñaari góor gële bëri ay bokkaale ak benn waay bi nga xam ne dafa baax ndaxte bëri moom dafa sikk bëri ñu ko sikk kii nag dafa mucc ànd ak kenn koo xam dafa mucc xaali yastawiyaa ndax yemoo ne misaal waaye ndax yemoo ne kon nag alhamdulilahi sant yàlla kon nag taalib ci soo bëgg a xam ne taalib ci jàng mu ngi noonu aaya bee la ko jàngal soo dikkee daal sama marabu waaw sama sëriñu ci kën seetal de fi mu ne nii da ngay gis koo xamante ni ma nga fële moom mu jël ay lijaasaam nekk ko ñu Ndakaaru de gis naa ne géejawaay am ba ruq ba mu jox la lijaasa nga dem samp foofu ba nga fa sampoo de doxal am beneen waay bokk ne itam bëgg nga sa tut nga jël lijaasa jox ko moo fi xew de su ko defee muy nag nga lijaasa ci kaw lijaasa ndaxte dafa am ñoo xamante ni dañuy bu ñu yëgee seen sëriñ daf leen nax ñoom itam dañuy continuer ca naxe man gis naa ko de sama bët ñoo xam ne dañ leen defal ijaasatu mu xeet te kër def ijaasatu mu xeet seen bàyyi leen jox direct ñu bàyyi ko jox direct te bàyyi gërëm ko
mu jox la ijaasa mu xëy léegi gis naa ma gis ko su ko defee nga dem benn waay dikk nag bëgg leen a foqar ni ca ko mu jox ne yow kii xamul la jox ko lijaasatul itlaax mooy na nga am licence nga léegi ma gis ko ñu bari ñu defal leen ko léegi nag noonu la mu nangoo ñoo ñëpp ci seen sëriñ sa dikk dañ seen sëriñ sam defar loola ñoom itam xam loola ba mu fa jógee ko ñuy doxal loola ci seen taalibe loolu moo fi am ñu fi am moo fi bëri maa ngi koy wax nag sirul akbar ba Cheikh Baye ko nii ko képp koo xam ne da ngaa jël nag léegi nag moo tax nag boobaa sa sëriñ ak koñ ba gàmmoo mbaag daayiram suy dem ci sëriñam ba ngeen ànd dem ci gàmmoo daayiram beneen sëriñam ba bu ñu def gàmmoo moo tax nag gàmmoo yi du jeex siyaare yi du jeex su ko defee taalibe yi la ñu amoon jeex tàkk te Cheikh Diagne def ne bu leen xalaat bu leen yàq taalibe yi addinay taalibe yi baa ñees waxaan na ko ci beneen ci boo demee ci jaayi raseel mu ne nag yow sëriñ bi dañ dox de jàmm te bul yàq addinay taalibe yi kon nag lii nga xam ne moo ñu dal tey jàngoro ju bëri yi jóg rokk bi moo tax nag mbir bëri mi ngi nii rek aaya alquran moo lay jàngal nooy ànd ak seen da ngay nekk mucc ayib maanaam da ngay nekk taalib mu sëkk jàpp Cheikh Tidiane mi nga xam ne ko wér na mën na sëkk boobaa day doo am problème addina waaye nag nga jël nag ay sëriñ joobale leen kenn ku ne danaa ko defal la bëgg la du mën a sotti su ko defee nag baaba moo ñàkk njëriñ kooku day xamul ci ju yoxe xaddiya ñoom ñëpp kenn koo ci day baaba day cam kooku daf day nit dara su ko defee nag ñoom ñu dina jàmm te defuloo dara kat ñoom ñoo lay dugal ci mbal bu ko defee nag mënoo ca génn ba tax amatoo la joxe addiya te kat gis naa ko ñoo xam ne ñoom la sëriñ ba doon dalal bañ amee alal ba sëriñ ba dikkee nag ko amatul alal ñu seet beneen taali boo xam ne am na alal mu da ko dalal musi bu réewu kay taal bi ñu ko gis naa ko man ne suma gisee ŋaas suñ ci kër gii ak yeneen kër laa ma def kay kon nag moo tax boo xamante ni nag ñu ngay joxe diplôme yow taaliba daqaa jaamu daqaa dem wasifa doo bokk ca diplôme yow ma da nga xamante ne moo doo dikk wasifa te mu am man nga lamb poos da nga am lijaasa de da nga am lijaasa de alhamdulillah bal waaye daal dégg bàyyi de alxuraan la ngi ne bal mun a waaye daal aksaruhum li ëpp ci taale bi laa yàlla mën a xamuñ lan mooy doxalinu tariqa bi xamuñ loolu mooy doxalinu diine ci aksar loolu ndax di amul majorité bi minorité ñu tuuti xam lan mooy taxawaayu taalibe sëriñ ñu tuuti ñoo xam lan mooy taxawaayu jullit ak diinam ci walakin aksara naas laa ya'lamuuna xamul ne laa ilaaha illallah ay way yàlla ñu yàlla fayal si xibaar ñes ndaxte mooy gis nga sirul akbar bii maa ngay ñaan nit ñi nañ ko tëj te pratique waxum nga di ko pare nag ñenn ñi moom dañu dikk sàcc si xam-xam rek buñ demee naxee ko seen taalibe bi nga naan man la ko Oustaz Gueye boole mooy wax man la moom sa tëri dafa am ñu may oo ñoo xam ne lañ may oo ca suuf li nga xam ne nga ko jël ma ca suuf am na ñoo xam ne suma njàng la pare ñu may jël ma ca suuf mais loolu baaxul nañ fexe dégg nga maam ñu dikk def direct xam lu xew li am indépendant bu am libéré nañ fexe libéré leen wal muriidu tijaani hurrun fii nafsihi bàyyi su la am na indépendant ci boppam kon nag indil naa la ñetti aaya yu la wan na ngay war a taxawee ci tarixa bi ak benn addis xanaa ñeenti tegtal su ma la ko indilee war ngaa doylu fa haasi lii ma indi la man Ibrahima Niass baadu ayatin lenn ci ay aaya alquran la lenn la wax de waaye aka bari boo demee ba mën a seetlu ci biir alquran xam dégg-dégg dañ nga caa déggee ak tijaan yetu aaya bii day ci tijaan yetu lay waxee ku ca bëgg a mat ku ca nekk militant na ngay nekkee tijaan yetu boo demee waaye nag ñetti aaya hadis bi yaakaar naa doy na sëkk kon na faas yi ba ayatin tusiru dafa jinji
illaa baxdima jëm ci la nga xamante ne taqaddamaha jiitu na min maqaamaat adab ci nga xam ne mooy taxawaay na nga war a yaroo yaru fii nag muy yaru bu piir nag waxal nañ la jaar na ngay jaar ba yaru waaye bii nag dafa di kii nag junjal la li nga xam ne mooy maqaamaatu taxawaay na nga war a amee tiggin wa ama turuqu naka yoon ya almuusilati yaa xam ne mën naa àggale fee ci moom yoon yi nga mën a jaar pour àgg ca fooy moom yoon yaa aksar dafa bëri min an toada ba kenn mënu ko lim awtu sa wala ko wala nga de ko takk léegi péey ba dafa am yoon yoo xam ne mën nga caa jaar dem bari na ba naqar naa takk waaye nag su ma la ci diglee ñett ba ñeent doy na sëkk fa mi naa bokk na ca al wirdu al laasim wirdu laasim wii boo ko takkoo li ma ni tasamoxoo ci koo xam ne takkoo na ko waaye nag takkoo bi suróoti yi sartaan yi almasróotati yi sarta wa aadaabi ak yar yi almatbootati yi nga xam nañ ko takk yooyu de ku ko def man ngaa dem ba jën ci tariqa bi gis nga boo gisee nit ñi am na ñoo xam ne nii lañ topp gis nga boo fekkoon ne dangaa jëfandikoo tariqa bi nañ ko war a santaane sëriñ ba nga topp bu moto benn yàlla génne sa xel ci moom nga wuti keneen benn yàlla rey ko ndaxte bu ko yàlla jëppee moom xam ne ci moom xam nga am na koo xamante ne moom an nafsu bi nafsi wala ay na bi ay ni ba nga dégg xisaas bi nga dégg ci alquran dafa am ci tarixa bi de ku rey bakkani nit ñi kuy rey bakkani taalibe yi bu dikkee dañ koy rey ku xamante ne day gaañ taalibe yi bu dikkee dañ koy gaañ loolu boo demee aaya alquran nañ ko jàngee ci biti buñ dikkee ci biir dañu gis ne dëgg alquran biir mooy piir dégg nga daf ne an nafsu bi nafsi wala ay na bi ay ni wala anfu bi anfu kon nag muqaddam yi dafa am ñoo xam ne dañoo reyee kooku moom dañ ko reyee complètement du bokkati benn mu dee jógee ko fit muqaddam taalibe yi dem mën a ut sëriñ wala mu jël nag taalibe bi di yeewu dugg ci moom Cheikh Diagne kaay yow bàyyi dox boobu nga topp loolu kon nag boo gisee nag wird de laasim ñu tuddee ko laasim xam nga luy laasim ci arab mooy kole lasama ji fi di kol gis nga astaghfirullah salaatu ala nabi laa ilaaha illa xam nga yow ñetti morso nga ñetti morso ñu bu ci nekk dañ ko war a kol dégg nga ñetti morso kenn mooy mutasaayir ba bi maanaam ci kenn la war a kolu kam war a kolu nag witte laasim bi ngay jël ñetti dégg nga maam def ko ci morso yi taf ko ci fa mu war a taf bu dee ca taf fu mu dem nga dem fa foo mu yendu nga yendu fa moo tax mu ne woo maaka mag yow ànde waaw su kol woo doon ceew dana ànd yow kon nag loolu moo ne bii de laasim la sama jëfiri kol wirde wi lay kole ca borom wirde bi mooy li ma la xam mooy wirde laasim soo ko toppee de yaakaar naa ba kole ca moom fu mu dem nga dem fa de kon xaag nga ci bunt loolu buntat àgge kay la moom laal moom la wax de wa amma turuqa al muusilatu fiiha fa hiya aksaru min an toodo aw tussa fa mina al wirdu al laasim te seetal wirde laasim wirde suba wirde ngoon sikkuru juma seetal wirde suba wirde ngoon wasifa moo ñett yi ngay di par bés ñett yi ngay dem par bés nag léegi nag ñetti taxawaay yi nga war a taxaw par bés moo ñetti taxawaay boobu xam nga suba ku ko moom xam nga tàkkusaan ku ko moom xam nga timis ku ko moom kon nag jeex na ñetti yii nii soo ko defee kon kolu nga ci ñoom diw te ñoom diw xam nga benn diw fi nekk moo dikk da ay ni rahmati nga kolu ci moom mu dikk da ay ni xaq nga kolu ci moom nga dikk talaat làq bi làq nga dikk ci wasifa nag te mbooloo ma daal di bokk ca dem ndaxte xàqoo fa nekk waa kon nag nga dikk na foofu nag yu dara seen baaba lii xam nga lii mooy loo xam ne koo ji ñëpp ko gisal seen bopp lu mu def nag bi suróoti yi waaye nag na ngay luy sàtt ya da ngay widde wi nañ la ko waxee fekk def nga sariya bu ma sëkk nañ la ko waxee su ko defee boo dikkee di widde
da ngay laab da ngay sol lu laab da ngay toog ci fu laab da ngay jublu xibla da ngay teewlu da ngay teewlu teewlu si ñu ne da ngay teewlu si sëriñ ba bàyyi na bu ne sëriñ ba mooy Cheikh Tidiane nga teewlu ko xam nga ñun yow mi nga xam ne yow dem nga ba tey am kër fi ci Cheikh Tidiane yow teewlu yow mën na ci yow su ko defee nag lii ngay def lii mooy sart nga ko defee nga jàll 11 nga jàng nag nga commencé nag làqu saytaane da ngay 11 bilaay mooy na ko bakkan nemal fële yow bokkoo ci réunion bi 11 bilaay na saytaan rek su ko defee nga jàng faati ubbi roox gi moo daal di ni ko acca génne yow ci nga war a bokk nga commencé nag acca sangu astaghfirullah nga sangu ba set wecc ñu ne waaw kaay nag léegi nag yow nag léegi soo sangoo ba set wecc nga dugg nag léegi nag commencé nag ala loolu sa bëgg nga ne man kay allahuma li ma bëgg rek mooy salli ala muhammad loolu laa bëgg de yaa gën a xam nag luy salaat yow xam nga yow yàlla yaa xam salaat nga nekk ca bañ ne waaw d'accord nañ ñu ne acca xaqsin ñëwal nga gis rek laa ilaha illallah laa ilaha illallah yow sa bàkk yi neex na de ñu ne yow rek laay bàkkate man bàyyi naa ñëpp wan naa leen gannaaw ñu ne acca lii nag boo ko defee xam nga kon xaqsi la lii nag widda waa boobu kon nag loolu benn yoon a boobu widda laasim nga def ko ca sart ya ak teggiin ya almadbootu koy almuhaafasatu ataamatu mooy li ma la wax na ko nii ngay sàmmante du ma sëkk xaala waajibaati sare ci la xam mooy li la war ci sare kulliya yëpp siyama salawaat rawatina julli alxamsi juróom bi tahaaratiha laabam bara waxoon naa la ko de da ngay sàmmante julli waxtu juróom ndaxte xam nga luy waxtu juróom yow xam nga ne yow yaa am waxtu génn ak julli fi nekk guy daw ci juróomi waxtu moo tax iqaamu salaat ba ngay jël ba ngay jël sare mi dégg nga da saatu an laa ilaaha illallaah wa anna muhammadan rasuulullaah iqaamu salaati waxuñ ne iqaamu salawaati léegi nag waxtu wa nag waxtu julli googu nag dafa am ay waxtu muy waxtu gee suba tisbaar takkusaan timis kon nag léegi juróom yàngu juróom yooyu nag noo ko cay saxalee xam nga siro mu di ko tolloog gee xam nga ruuxu mu di ko tolloog suba xam nga xel wala yaram mu di ko tolloo ak tisbaar xam nga xol mu di ko tolloog takkusaan xam nga nëfu mu di ko tolloog timis kon nag léegi kon nag lii nag branche nga lii mooy sàmmante waxtu ya léegi nag kon nag doo toog ba nga xamante ni moom waroon ngaa defal tawi ci wiitaay ba wéetaloo ko fa nga dikk ba ci fajar gi nga ne naa ko fi wéetalee déet foofu dara liggéey fi nekk te ñoom duñ jaawale seen liggéey de ahadiya dara du ci dugg muhammadiya dara du ci dugg ahmadiya dara du ci dugg xilaafa dara du ci dugg kon nag nit bi nag mooy jaam bi nag bu ko defee jaam bi day mat sëkk la kon nag mu xam awalu aaxir saay barke wa huwa bi kulli shay nga nekk nag jëm wax ne yaay lépp gi rek boobaa nag fekk yaa ngi seet lépp kenn ku ne am sees joxe seen sees ñu toog nga réunion ba commencé moo tax ñu ne kon da ngay teewlu rek xam nga teewlu mënu ko da ngay teew la jox de mën ngaa teewlu boobaa ñoom ñëpp teew nga teew xam nga ñeenti teew ne nga juróomi lañ moo tax yàlla ne maa yàqoon na ni yaa salaasati ñett duñu réunion te duwul maa leen ñeenteel mu ne ñeent duñu réunion du ma duwul maa leen juróomi la amul lu ko gën a suufee te fekkoo ko mooy ñaar wala benn amul lu ko gën a kaw ba juróomi yëpp maa fa fekk kon nag yow nag réunion ba kan nag léegi yow réunion 5 kan la moo tax ñu indi juróomi yonent ñeenti yonent ñu ànd ak benn yonent ñu indi leen nga maam ñeenti malaaka ñu ànd ak laaxu ñu indi naa nga maam ay saxaaba ñu dikk ànd ak ñeenti saxaaba ñu ànd ak waaye nag kon doo fàttali kon yow da ngay teew fii ngay teew de da ngay teew de waxuma nga teewlu boo fi teewloo xam nga boo fi teewloo de xel mi gannaaw yow yaa bëgg a fere na xel mi na ko teewal bakkan bi def na ay
waaye gaaw waaye léegi nag yooyu kii nag parce que am na ko may nekk sabaraan match bi léegi tey mu commencé gaaw waaye balaa làmb ji commencé dégg nga wala nga toog mu ne waaye yow génnul ci jàkk ji demal toog ci biti mbedd mi fi lii damay kii loolu yëpp baaxul walaay loola moo tax almasroota wa aadabaha almatbootata hiya almuhafazatu attaam da ngay sàmmante gu taam nag xaala waajibaat sari nga xam ne moom la sari teg kulliha yëpp siyama salawaatu alxamsa bi taharatiha fii awqaatiha ca ay éram waxu dóori xal bi ak teew xol xenda tilaawati fa ko jàng wa baxda ak gannaaw boo jàngee xol bi moom bu mel ne ndaxte photo yi du yëngatu gannaaw moom mooy photo yi moom booy bu ñuy nekkee de jàngulu te na photo yi ba ne teg soo demee ba pare na photo yi ba ne teg yow moo tax xaalis moom moo dikk mën a nekk ca biir nit ñi ba pare te nekkut fa ndaxte moom wataral jibaala tahdiba tasiwa jam na wuye tamru nga foog ne kon nag moo tax ñu ne kon nag xaalis ngay seen mu foog ne ma nga fa te fekk ne ko kon nag loolu lañ tuddee asxaabul kahfi yaa ngi koy xool nga foog ne ma ngay xoole fekk ma ngay nelaw kon nag benn sartaango benn yoon soo ko toppee yoon a ngoog de nga dikk fekkee réunion ba réunion nag yaakaar naa réunion kilifa ku la ay kilifa yoo xamante ni ñoom ñoo war a fekk ñu boole la ci yow ndax da nga leen sopp kon nag war ngaa xam nag kilifa yi ma nag wax dëgg yàlla nag war na jox ci waaye fexeel nag da nga maam sàggar wala la nga dem nga de ko noosee ji man de man xalitu président tey kay maa fekk premier ministre kii bañ toogee da ngay toog fekk na agent secret yooyu topp ne yow seen waa ji ne li ngeen di waxtaan ñu koy tas ci dëkk bi de moo tax da ngay xam ni yox mbóot du mbóot yi foog nii wa minha bokk na ci yoon wala nga xamante ne mën na laa dimbale ba nga àgg mahabbatul muridi bëgg taalibe ba fii sayqihi ca kay sëriñam ba te waxoon naa la sëriñam mooy Cheikh Ahmed Tidiane mooy sëriñ ba ñun nag buñ ne sëriñam ba rek ñu ne mooy murabbiim ba waxul la murabbiim ba cheikhoom ba yow naib nga xam nga waxoon na ne murabbi ak sëriñ naib la waxul na dem ca naibam ba cheikhoom ba la wax cheikh nag benn la naib yi nag bëri nii waxuma la demal ca naib ba moo tax dégg arab def ci baax de dégg yàlla yi daf ca baax dégg tariqa bi daf ca wax ndax ñun Cheikh Tidiane bàyyi lu wax léegi ne yow nag cheikh mooy moom benn cheikh la yow nag naari boo déggee ñooy Cheikh Tidiane amul ko bu ñu ne ah cheikh rek ki nga xam ne moom la Cheikh Tidiane def xalif ndax moom rek moo mën a tudd cheikh waruñ tuddee cheikh kenn beneen cheikh lu mooy ki nga xam ne mooy xaraas mi tudd waruñ tuddee kenn xalifa lu mooy xaraas mi tudd bàyyi boo xam ne ñun naib lañ mu dem mu xam ne mee xam naib la xam ne cheikh léegi nag kon nag doo indi nag ki nga xamante ni moom naib la dungur la ngay jël nag ci nga xam ne mooy patron ba bul aju ci dungure de kon nag mahabatul muridi fii cheikh yi mu bëgg ko ñu ne ko waaw bëgg cheikh ba bëgg sëriñam ba lu koy àggale mu ne bi dalili hadisin dama laa indil preuve ci hadis lu hadis wax ne la almar waajoo fi gis ma aman ma nga ànd ak nga xam ne ahaba bëgg nañ ko koo gis ma nga toog ak kam bëgg ka te wax na dëgg de xanaa xamuloo ne boo fi nobee jigéen tey wala bu la fi jigéen nobee même góor gu mu gis da koy fàtte ndax yow itam jigéen joo gis da koy fàtte ndax moom kon yaa moo ànd rawat nag nga bëgg yàlla rawat na nga bëgg yonentam rawat na nga bëgg awaliyo rawat na nga bëgg xalifaam ñooñu moom kon nag ki nga xam ne moom lañ jël ne ko moom xam nga lu tax cheikh lañ bëgg nga xola ci ndaxte moom mooy koo xamante mooy saayiru sawaahir yëpp mooy biti yi maanaam wilaay lañu laaj bi waxuma Cheikh Tidiane ba nekk Fass wilaay bi laa wax mooy ndaxte yàlla ne dem ay wali mooy ki sàng lépp ki kooka nag boo dikkee moom ngay bëgg soo ko bëggee fa bi bihi abatu ahmada sibtahu wa bihi saahibul fayda gis nga boo demee Cheikhul Xayri mu nga ne bëgg gi ma ko bëgg
ci laa bëgg Cheikh Tidiane bëgg gi ma ko bëgg ci laa bëgg Cheikh Ibrahim kon nag benn mbëggeel la boo xam ne boo dikkee fii moom mooy génne nga bëgg mu dikk 2 nga bëgg 2 mu dikk 3 nga bëgg 3 nga bëgg 4 te xam ne ba nga bëggee 4 1 ak 2 ak 3 mi ci biir ba nga bëggee 5 1 ak 2 ak 3 ak 4 mi ci biir ak 5 léegi nag kon comme bëgg ko kenn ki kon nag nii lañ teglante kon nag loolu man ko ku bëgg almaru maa man ahaba xaaloo wax nañ ñoom gaa yàlla ne Baay Ñas day fekk bu la indilee milieu fekk milieu ba am na ñu ci wax waxi njuumte da lay indil waxi njuumte ba pare nag gindi la xaaloo wax nañ ñoom gaa yi bokk na suñu waa kër gi ñu ne inna mahabata saqiiri naka bëggeelu ku ndaw ki laa toxti u du mooy ku mooy ku ndaw ki mooy kat taalibe mbëgg ak taalibe ci sëriñ ba du mooy waaye yow xam ne loolu moo bokk sëriñ jum ci yow xam nga gis nga bëgg sëriñ boo xam ne yaa ngi foog ne bëgg ko ba de ca deewoon te fekk da ngaa jum ndaxte koo xam ne tey da nga dem da nga ma mënta ma man xamu ci alxuraan benn araf lu mooy benn araf lu tax mu xam mooy numéro 9 yow nga dikk bëgg ko ba de ko ba ñu la cay rey ndax juumuloo kon mbëggew kon ñii dañu juum tegul foo de waaye ñu ne ko waa bàyyi la wax mu ne xultu wax naa man Ibrahima Niass ne leen mbir mi leen wa mahabbatul kabiri mbëggeelu kilifa ka almutaali ki nga xam ne moo tiim ñëpp ànd ak ñëpp laa toxti udu mooy kooku moom fu mu la bëggee napp indi dan lakk ci nga indi bii wër na de te kabirul mutaali mooy kan mooy ki nga xam ne moom la mooy saayiru bi mën ngaa génn saayiru kooku moom bu la bëggee foo bëgg a demee boo bëgg a dugg ci foo xamante ni neexu ko mu ne kaay baal foofu waaye yow nga fekk ba sëriñ borom kaale yi ne xar mbar kenn ku ne kii mooy bàyyi kii mooy bàyyi kii mooy bàyyi nga ñëw fekk nañu kenn ci mooy bàyyi te fekk moom mi ngi nekk li wax wëliyu ak woyu xamewu ko yow xamee wëliyu woy ndaxte garab boobu moom boo demee ca tayar yaa ñoo ko ñëpp ko man mën nañu ñëw wëliyu sax mënatu la am yére yu baax woyu ñoo mën a xam garab yi gën a baax ñi gën a baax foor garab du wëliyu miskin doo am garab boo xamante ni bu 200 000 francs mètre 50 000 kon nañ ñu ko jënd moo ñan kon mbir mi nekk ci colaay mën ngaa juum de boo toppee colaay man de kon nag waxi gaa yooyu d'accord ma ci xooltu wax naa bi lay kii xam na kii li ma xam ne sëriñ daf lay gën a muus daf lay gën a mat daf lay gën a mën a yeewu pour mën laa gidi man laa labbi wa mahabbatul kabiri almutaali laa topp gis nga li tax mu tegi almutaali de ndaxte bëri na ko wax kilifa di du kilifa waaye nag kii mooy kabirul mutaali laa toxtu ñu ne ko bàyyi loo ci luy sa preuve ndaxte man Ibrahima bàyyi si bokk na nii luy sa preuve mu ne bi dalili ci preuve fa isa ahabartuhoo bu may bëgg taalibe ba rek kuntuhoo ma doon moom mu ñàkk kon kay dëgg-dëgg yàlla kii mooy kabir mutaali kii kon nag mooy kër jum mbëggeeram du mooy bu lay bëgg rek nga doon ko yow nag boobaa ngay ñàkk mu amal la nag ndax daf lay bàyyi léppam nga ndaxte moom amul soxla ci yow la bëggoon defee rek ba la pare nga def nag du jël nag taxawal la taxawaayam nag ngay dem nag nekk say ko kaamil nga nekk nag dunguroom bu koy indil ay taalibe rek bu fa dem nag mu jox la yëfam nag nga dem ne liggéeyal sa bopp nag dégg de su ko defee nag kon indil naa la beneen yoon boo xam ne moo bëgg a dem ci kabiru mutaxaali nga am maxaba bu wéri ci moom te maxaba bu wéri ci yow rek innal muhibba liman yuhibbu mu teew ka nga bëgg ka fu mu jaar fa ngay jaar yàkkamti nga sax mu sant ma nga jox def ko kon nag loolu mooy kon nag mbëggeel ga mooy li ci la gën a foor ñu ne ko waaye indil nga ñu day ñaar ndax am na beneen mu ne wa minha al adwa mooy lan wàllaate am na mataayu koo xam ne mataayu ku la gën a cheikh ni matee mataayam nga kum ko gën a duy man ngaa dem ba mu wàll la
ndaxte ñu ne ko bàyyi luy wàllaate mu ne bi dalili xaalitul jasma tuj sam kuy jaxasoo ngaana da ngay ngaana ndaxte léegi boo gisee jàngoro yi ñu indi ko ci biti nii ne jàngoro yi dañuy wàllate am na jàngoro yu wàllate jàngoro yu wàllate jabe du wàllate tension du wàllate waaye nag am na feebar yoo xam ne dañu wàllate sida day wàllate kon nag léegi ku jaxasoo borom sida da ngay sida ku jaxasoo borom ngaana bu njëkkoon nag ba nga xamante ni tubaab yaa ngi sax amaguñ garab yi booba boo gisee kutaal fële ci kaw la kutaal booba nag dañ de bu njëkk ba booba bu ñu seen bu dañoo gas suul na muy dund dañ ko gas suul ko mu dee ci biir tubaab yi bon booba ngaana dañ ko gas suul mu def te fekk deewagul de nañ ko gas suul gannaaw bi rek lañ dem nag mu xaw a kii ñu kutaal fële dafay yóbbu ngaana yi ba buñ jege nit ñi kon nag léegi mën ngaa jige nit ki mën na jige ngaana bi weñ wi dal ci moom dikk dal ci moom wala yooyu wàtt ko dikk matt la mu wàlla kon nag sëriñ bi ci boppam ndem feebar katisaa yi ñoo mën a wàllaate waaye ñi nga xam ne ñoo feebar ci yàlla mën na yaa wàll yàlla kon nag xaalitul jasma toj sam ma indi la ko nag te kat bu lay wàll yëfam yi rek bu la wàllee yàllaam nga rek ngay yaale ni moom bu nekk yàlla nag waaw nekk ngay yaale ni moom nag bala nga bokk ca kër ga wa minha bokk na ci nag ñeenteelu position atiyatun ay ñaan wa askaarun ak siikër ajraha yoo xam ne dawal na ko allahu fan la ko allahu dawal xaalaa lisaani cheikh ci lamiñu cheikh cay laahoo envoyé siikër ba ci lamiñu cheikh gis nga nii la ñuy envoyé waat siru day envoyé ruuxu envoyé xel envoyé xol nag envoyé nafsu nag moo tax lii mooy silsila bu du dagg silsila xam nga dafa am silsila buy dagg bu dagg bii nag boo ci crochet du dagg ci yàlla nañu yàlla may bay dugg ci boobu silsila boo xamante ni dagg ci mukk kon nag loolu mooy andi naa la mooy cinquième mooy quatrième kon nag nga jël sikkar yooya am na sikkar yoo xam ne boo koy sikkar te teewul soo teewloo rek ci taala nga boo yëgoon boo amoon tuuti rek nga yëg ne àgg na loolu am na sikkar boo xam ne sikkaru jës bu la ak sikkaru fëtu mooy bi nga xam ne dañ lay moo lay hubbi moo lay dindi ba nga kii muy bi saa yi sare war noonu mu bi uro bi sali kenn mooy salaatu fatiha ak laa ilaaha illa sikkaru fëtu pour nag waaye bu ko defee nag ba nga am jës bu nag ñu dikk nag dafa am boo xamante ne moom mooy tax nag nga mën a àgg nag ndaxte xadratu qudsi namaa wi siwaaha laa siwaaha yaaman yoroomu liqaa taawe daa xawe ne laa ilaaha ba dikk ne ba ne dara amul rek xaq si naa ja xadratu qudsi waaye xaq nga ci kër ak kudduus waaye ndax kudduus bi lañ la kër gi ba nga dugg boo dikkee nag dafa am sikkar beneen sikkar booy sikkaraat boo xam ne sikkar boobu moom mooy buntu oto bi waxoon bi kii ne magnétique dafa am sikkar boo xam mooy sikkaru magnétique boo xam ne moom ngay sikkar rek gis nga fi ne nii téeb yàlla bi kenn du jóg fëgg ñu ubbala da ngay nekk da sikkar ci sikkar boo nga xamante ni booba moo seetal wecc buntu bi ne ngayee magnétique bi moo am suñu kër gi mu ne ngayee nga jàll première porte nga dugg xam nga léegi nag yaa ngi jëm léegi nag ñu buntu bi jëm ci salle bi nga amaat beneen sikkar nga sikkar ko magnétique bi ne mayeet nga dugg ci salle bi ñu ne ana sëñ bi ñu ne nga dem ñu ne ko am na gan gu lay laaj bu ko defee nag foofa nekk am na mooy tax xam nga ñetti porte la seetal li ma la wax ñetti li ma la ko wax dafa ko organisé de première porte deuxième porte troisième porte ba ca buntu kër ga ak buntu salle bi ak buntu nekk waaj su ko defee nga dem nag ba yëpp booba rek soo ko sikkaree booba nag léegi nag buntu ba nag nga yeet mu ne waaw asalaamaaleykum waaleykum salaam acca bisimilah
nga doog a àgg fii nga doog a àggee rek lii ne xàgg xam nga xàgg gu lool kon nag tarbiya ak xàgg bokkul kon xàgg si nga waaye xàgg goo xàgg si naa ca kër ga waaye xàgg gu ma ca borom kër ga kon nag nit ñi dañ ma mbaal gi fees na waaye bépp dañ leen mooy tey dangaan lu tax borom gis bu róoyee tax kon nag gaa yi dañu fexe nag àgg ca ki la billaay ñoo leer yoon ndax yoon mu leer seetal gis nga fi ne nii ba nga dikkee ne dara amul ay ponk la leen ci kanam ñu ne yonent yàlla Muhammad nag ñu ne waaw yonent am nag ñu ne waaw wilaay bi nag nga ne waaw wilaay bi kay kay ñu ne waaw xalifa bi yàlla bi nag xalifa bi waaw léegi nag muy xalifa ne xalifa bi dafa mel ne yàlla dafa mel ne mooy garab bi xale yi da nga am yonent ba mooy bànqaase ndax yow foofu ngay seete yow génnal ci biti demal ci garab ya yow fii duñ fay léeb duñ léeboo lippal fii borom kër gi yow nga dikk ba ci borom kër gi xam nga ne lii may haddatu kursi léegi nag ana quddus xam nga dañ xam fii bu set bi ànd nag borom kër gi waaye nag nit ñi day xamul nag haddatu kursi ak quddus kon nag dangaa dikk nag foofu nag ba nga dikkee ci quatrième bu foofu nag nga daal def noonu nag nga am sikkar yooyu nag woo min ha kon nag nga dem cinquième bi kon adiyatun wa askaaru ajra ala lisaani baadi xalifati xam nga bële sikkar la boo xam ne yàllaa ko dawaloon ci cheikh am na yeneen yoo xam ne ñi nga xam ne ñooy remplaçant cheikh yi ñoom itam am na ñaan yu tëgg yoo xamante ni ñaan yooyu boo ca jàppee ñaan ya spécial la dafa am mun laa jàll kon nag da ngay seet nag nga dee nga jël askar bële mooy widde laas bi nga ñëw jël askar tarbiya mu ubbi la nga ñëwaat nag beneen askar yoo xam ne askaru tariqee la mooy boo xam ne moo lay mën a àggale bu ci nekk de seetal te waxoon naa la yooyu boo demee fii ne ci bu nga ko dégg jaayirmaan bi nga xamante ni mooy yaa xóotatul xaqaayiq soo ko déggee dëgg-dëgg xam nga ne foofu doxekaay bi boo xamante ni bokk na doxekaay yi nga paase woon soo dikkee ci gëmsul awliya da nga fa fekk ñaan yoo xamante ni xam nga ne boo ko dee ñaan yi nga doon ñaan fi rek yaa ala salli wa sallim ala masharil ulumiyati ayni martabatiha wa sira salatan taqsu biha ma jami qulubina ila kamali ma'rifatika al iyanati asudiyati kay na traqa bi sudi kamali sati daiman abadan sarban kay nu sa ci seen ñaan googu rek fam la ubbil bokk na ba nga jàng salaatu fàtte kon nag bii mooy ñaan boo xam ne ajraha askaarun ajraha law ala lisani ba'di xulafaihi wax woon waab de kon nag indi naa la juróomi xeeti yoon yoo xam ne boo ci jaar man ngaa dikk nag waaye xeetu numéro xeet dafa am nag boo xam ne ba mu la dikkee porte 1 ci ngay am xar si nga de waaye porte 1 nga dikkaat am na porte 2 boo ci demee baax na ndax lay nga xam ne yoo xam fa la nekk waaye nag ba seen waaw nag foofu lañu tolloon nga dikkaat ñu joxaat la beneen ñaan nga dem ci porte 3 ñu dikk joxaat la beneen ñaan nga dem ci porte 4 ñu dikk la beneen ba nga ci porte 5 acca léegi nag fa xar si nga léegi bisimilah ak seen juróomi fay muy xaaxul laawul naas bi defar ko mel ko naas xam nga yooyu ay wax la xam nga léegi kon nag ba ngay jàpp ba nga déparé ca gexe xam nga fa gexe muy numéro 1 nga ñëw ca suba ca numéro 2 nga dem ca subawaat ci numéro 3 ba xam nga numéro 3 dafa garaaw moom boo demee ca biir mooy doon 2 boo dikkee fii mooy nekk 3 ba moom ñaari face la moo tax fii mooy moom boo déggee xalu ngëlëme kaay rek mooy wilaayatu wilaay bi moom mooy problème ndaxte kutim ta ak tajalay ta ñu mboolante moom doo nga ko boole ci gars yi kon nag fii 3 la fay doon nga nekk ci 4 fekk xam nga 4 ko kon léegi ban moo ci des 5 mooy 4 mooy nit bi nit mii nag fi lañ jëm si woon ndaxte su fekkoon ni mënoon nañu bagage yi asamaan mën na ko régler wala suuf mën na ko régler wala dañ mën na ko régler duñ xas si ci nit kon nag léegi nag bagage ya borom bagage ya ak ñam ko proposé bagage ya nangam la borom bagage ya diw la léegi nag ak ñetti njaarle bagage ya mënuñ ko rek kon ku ko mën a yeno acca kon nag fii lañ jëm si woon billaay su fekkoon ne xamoon nañ nit
suñ koy dégg tam damaa bëgg ngeen déglu bind biraan yi nga xam ne moo passé fan yi déglu leen ko bu baax su ngeen dégloo bindee da ngeen xam ne ndeke li ñu taxoon jóg yëpp kenn waxu ko ba tey kooka nag dangaa war a xam mooy martabatu hadratu rabiati martabaam ba wala xaqiqam ba woylu xëy noom kooka la wa ay na bara moo dégg bàyyi na wa ay na baraam waa baraam kooku mu ngi ko xëy sax waxu nit bi ay na baraam sax xataa xam nga nga ko xam walaay la laa ne feneen Cheikh Amad ndaxte moom bi mu dikkee fii nii Amad yi gën a làqoo kon nag Amad yi gën a moom mi ma làqoo moo ma tax ma xam tam am jàmm de waaye suñ dikkoon ba ca fi nga xamante xam ne waaye am naa jàmm sant naa yàlla kon nag lii moo ñu tax a jóg li ñu tax a jóg li nii nag sëriñ bu ko yàq maa ngi la koy wax te billaahi na ko ñëpp gëm te xam naa ne moo am Baye Niass li mu bëggoon liggéey si nii defar jaamu yàlla yi bañ agsi fii Cheikh Tidiane jóg pour defar jaamu yàlla bañ agsi fii yonent yi jóg pour defar jaamu yàlla bañ agsi fii yow nga toog ba nga xam ne ak rekk ci des benn portom li ko nañ ba dikk def 1 2 3 4 ba 5 moo ci des ku naa li ko amal faydu la sàkkalan traçon araf bilaay mos rek xabar suul Baye Niass bu ko waxee amal faydu mooy faydu li nga xam ne mooy faydu insaan bii moo la dis moo ci des de tey ji fi may xoyo boo dikkee nag boo dikkee ba bokk ca booba xaarif bi laay ngay doon doo dëkkati ma suuf su ko defee nag nga am nag faydu ma sëkk léegi nag kon nag numéro 5 boobu nag ku dëpp te accès boo fi kon nag da ngaa arrière da ngaa wàcc xam nga yaa ngaa dégg ma ne la am na ñoo xam ne premier arrêt iblis moom bañ di ne dem leen ñu us li aadam foofu la luppee moom ñu ne iblis dugal gaal gi day leen du mu ne bu yéen yem na de man bëgguma seen gaal gi soxla ma si tus lu ko tax a tardé foofa ñu dikk bañ dikkee ca ëtt bi nga xam ne mooy ba ca tegee kañ di ko présenté mooy noonu ne doo sama doom bi dugal yaa bu ne irka maana wala takun maal kafirin mu ne man daal demal maa ngi yëg ci doj ñu ne ko da ngay dee de anamu am na ñoo xam ne kon bañ dikkee ci deuxième gaal foofa lañ cëppee am na ñuy troisième gaal léegi nag man de man kay xam nga ñoo am man kay yàlla ñun rek xam nga Iblis moom yàlla rek la wax ñu am ñu dikk man kay lu yàlla wax lu alquran wax lu addis waxut ku la wax ni ñun li nekk du mu alquran ak addis mu ci biir gaal gi kaay ñu dem borom alquran ak borom addis mi ngi ci biir gaal gi kañ dem nga ne man daal man maa ngi fi li doy na addis man kay te yow déggul alquran déggul addis doo dem léegi nag ñu dikk ba ca wilaaya ba gaal gi daa coow ara kiraa yi dem gaa yi wàcc ne man koy Fass rek xam nga fi ne nga nekk fii ci digg Sénégal dem Fass jaral la ay téeméeri junni te benn da nga am junni rek boo ko ñaari junni boo ko amee woon ca dem benn waaye dem ak dikk nga ne man kay xam na ñoo xam ne kat fi ne ba ñu ngi ci digg Médina digg Fass kon digg kon Kaolack te duñ fa teg ma tànk ma xanaa ñu jaar ca penc ma jàll xam fi ñu dem Médina mbaa ba xam ci kanam ci kanam jéem dugal mu ne déet fi koy baax na seetal am na ñoo xam ne bañ dikkee xam nga léegi dikk nañu quatrième am nañu ne Ibou Diouf ne léegi saxaar bu mag ba gaar ba mu daan jaar teggi nañ faraay ba altu baa ngi posé ndaa nga seetal fii altu la ko def saxaar bu dee lonk ko ay wagom beneen gaar a tax góor-góorlu leen teew ca gaar ba gaay baram léegi dafa fan mooy gaaraas dëgg yàlla ba mooy joxe bagage fu bagage si tees du ci nit ana nit nag fii nag mooy problème xam nga ñun biñ dikkee fii dañu waroon fàtte lan mooy taal ay nii ak ay darajaat ay dayoog dangam ñun kay ñun nañ nekk jaam rek kon nag li ma wax rek nañ fekk rek nekk leen jaam ci borom saam kon nag nekk bu nekkee ci borom saam booba daal saam daal xam nga saam ne ko da xam lu saam de saam Medina nga dikk Medina ak saam dama demee ci Medina fexeel moo tax mu def yi julleekaay bi saam xam nga garab yu nekk foofu rek ruquma ñu ne saam waaw baax day dem saam waaye xam nga lu tax billaay nit yàlla yi dañu nekk ay njuuma yoo xamante ni bari pour nga xam leen da nga nekk njuuma lu réy wala ñoom ñoo lay xamal seen bopp ba nga xam ne waaye mënoo sax loo njuuma du dugg fii kon nag foofa nag moom moo ñu taxoon jóg
kon nag kii nii sikkar yi mën na laa indi ba nga agsi fii ma daane fi buñ paree nga jàng xam naa yow mën a toog fii dégg nga daa ara qaala taala léegi nag mu ne ko noonu watil dégg nga kon nag wallahu a'lam hiya atruqu mu ne yooyu nag moo xam la watil ka yii ma tuddal la juróom yii wallahu a'lam di nga bàyyi ko foofu juróom laa la indil ne mën nga caa jaar dugg ci péew yàlla hiya moom atruqu ma yoon almutafari atu yoo xam ne ñoo bànqaasu àll yoo xam ne sakkat na cheikh la anu lii mooy yoon yi nga xam ne cheikh moo wax bànqaas yi juróomi yoon yi dikk ci nga xam ne mën laa dugal ci xaddu qudsi juróomi nga ko qaala taala wa qaala wax na rabbukum seen rëbb bi nee na seetal li ma la wax ne ad'uuni astajib lakum ñan ñoo moom aay bi ñan la wax ne ad'uuni ndax ci laa bokk lu tax ñëpp a naan tàllaloo yaara bi tey xaaj yi tey benn faju ña dikk gut ñu bañ ñañ convoqué bañ topp yoon yi ba dikk ca biir dana léegi nag loolu la tax a jóg nga ne loo ma soxlaa nga ne ko soxla yooyu nangam kon nag wa isaa sa'alaka ibaadi fa inni ana qaribun ujibu da'wata daa'i izaa da'aani waaye nag fal yastajibu lii baa ngay toog sa kër daan ma yàlla man maa la njëkk a convoqué kaay fal yastajibu nañ fexe wuy si li ñëw wal yu'minu bii la'allahum yuslimuun ndax nag man laa teg kon nag boo dikkee nag nga dikkee nag wuy si ko te jub nga ne ko nag boobu la wax ne adda oon ni daal la istajib waxal la acca wax la gaay waxal sa gaay ne luñ bëgg adda oon ni woo leen ma bu ngeen may woo rek fii saa astajib lakum ma wuyu leen booba nag gaay yi wuyu ci convocation bi de ñoo bokk kon benn ko yàlla waxaat na ne aman ndax borom boo xam ne wala aman ana kan alquran fii ku di caaxaan aman ana kan yu jiibu mooy wuyu almuntaru ko loru isaa daaw bu ko waxee kuy koo xam ne ana kan mooy koo xam ne ku loru bu koy xoo mu wuyu la kan la ñi xam-xam nañ kon nag xanaa rëbb rek loolu mooy tontu laajte iqraar la bi maanaam ana kan mooy ko xam ne boo koy wax rek ndaxte xamalu tax dafa sës ci yow boo moo ne ko okkal ma sama gannaaw bi sax mu okkal la maa lay jib lay àggoon na ci mahabat cheikh bu jarax ji yàq téere bu jàpp cheikh jàpp rek mu dal jàpp léegi mën nga dem ci gis nga li ma lay wax ni dégg ci kase di yomb nag waaye dem ba àgg ci maqaamam gëm ko ak pratique ko te ku dem ba àgg ci pratique rek doo ko ñëwee de bul dem nag loo gis rek nga kët moom da nga koy bàyyi rek ndaxte mën ngaa dem mu jay la li tax ma leen ko wax yëpp mateexuma ko waaye xam naa ko nag wax naa leen fii ne leen am na benn dog bu ma jël sama hôtel xay ba ma ko defee te booba dama seet ma xay ñu jox ma 10 millions lañ teg keroog laa ko jàpp billaahi wallaahi taala keroog xam nga lu tax dama lii buntab saytaan la soo ko toppee rek li ko doon doo dikki ca xam nga léegi kon damay am nekk ay mi kii léegi nag boobaa ma nekk surgaab bakkan nu ma nekk surgaab yàlla nekk surgaab yàlla moo ko dal surgaab bakkan borom milliard rek borom daraje yi talul yàlla duñ jàngale duñ jàng si duñ jaamu si yàlla duñ dem ci jàkk yi ko fa fees ñaamul dara ngoog man xam nga ñun dañuy nekk njàng tey fi ma nekk fi ñu nekk fi njàng nit ëtt bi ëtt deferu wuy si ak xam li xew li nga dem liggéeyi tey formation la boo xam ne ba ngay formation commencé seen liggéey fii de formation lañ nekk école formation bii ndax pare nañ fi ne buñ léegi ñu nekk cité buñ paree cité dañuy def formation bii mooy formation kan la nag ñu ne ko xalaat kenn moo tax waaw boo amul fëtu mën ngaa xam kooku ki wax ji aaya bi aaya kan xam alxuraan làmmeñ ndax ñoom kaar yi ñu wax ñoom 5 yi xanaa xamul ne wali bu demee ba para ba baax moom numéro moom ali wali mu ngi ci position 5e bi man na dem ba léegi nag bu demee ci position 5e bi mu àgg ci maqaama siddiqiya àggal ko ci maqaama xutbaaniya
bam léegi mën na di waxi lan wax na waxi gaaya ndax ci ko bokk ci gaaya di ci gaaya kon nag ñoom fiiriwuñ kenn seen yëfi ku bëgg jël kon nag ana kan la xanaa benn waay mu ne ko man de ñu ne ko waaw yow nga de mu ne man de ujiibu danaa wuyu daawata daay woote kama wooka isaa daani bu dee man la oo waaye nag nit ñi oowuñ ma xool waa ji yomb de xam nga lu tax yombut benn ba nga dikkee de ñaan si jël dog bay sikkar yow la ngay jëlee ca dog ba ca la sa xel nekk waaye sa xel nekk ci ko xam ne mooy mayekat ma kon woowuloo ko wala nga dikk ne yàlla nañu bàyyi may wala yàlla nañu Cheikh Tidiane may wala yàlla nañu yàlla may yow xoow de seetal yàlla nañu bàyyi seetal léegi rek kon nag ndax woo nga ba ma de kon nag da nga xam ne ñëw moo tax gis ñoom kenn warta ñaan da ngaa war a dem jàng ñooy ñaan waaw man bu mu bëgg a ñaan nan lay ñaanee ñu fexe sang sa xel mi ak sa xol bi ba mu seen wécc ba nga xam ne yàlla moom nga bëgg wasbir nafsaka maa llaziina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashyi yuriiduuna wajhahu mu ñële sa nafsu bi ànd ak gaa yi xam ne dañ may xoo dañoo rëbb xoo waxut laa ko de bil xudd yi buñ xëyee wal asar boobaa nag nga jël witta laasim nga xam ne dafa kole nga xam daf laa kole léegi nga jàng sa witta laasim ba pare mboot bàyyi ne mboot mi gën a rëy ci tariqa bi mooy witta laasim murid sadiq man araahu laahu ana awraad laasim akbarul asrar taalibu bu dëgg mooy ki dem ba gis ne ndekk witta laasim mboot yi ñu wut yëpp ci tariqa bi moo ci gën a rëy mu ne wa sëy naa si waxay ñu sir nag boo jëmi siru boobaa nag ba nga dikkee ba nga xam ne dikk nga yow na nga xamante ne jël nga mbuur mag moom ñu ne witta laasim nga ne tekk ne teey nag xam nga ñun bu ñuy witta laasim duñ parfum duñ lal duñ def dara buñ bëgg a def nag doog boo xam ne ndox bi moom da ngay cuuraayu da nga te da nga am lal i seet wee ci déedéet witta laasim moo jar loolu su ko defee nag nga daal nag xole ci seet kooko boo koy oo rek mu daal di oy maanaam boo wila foo yàlla foofu yàlla rëbb daf rek ajib woo leen su ngeen may xoo ujiibu dinaa wuyu daawata daay isaa daani bu dee man la oo moo tax nag xoo ko tey saytaan ne bu leen koo de yaa Baay Ñas yaa Cheikh Tidiane ya sam ndax mas ngaa dégg bàyyi soxla loolu jërëjëfee bàyyi alhamdulilah yal nañu bàyyi may bàyyi nangam waay ku xamuñu xam nga man li ma naqari ñi nga xam ne xamuñ yàlla buñ ko waxee ñu ne kooku ay mahjoob lañ waaye yow mi dem ba tabbee ba ne dara ba dikk ci laaxu moom nga ne ko ba ñukk ne da ko ñaawal da ko toroxal da ko doyadal moomu gërëm it ci moom te nag wallaahi bu fekkante ni sëriñ si nga xam ne ñoom ñoo ko sos wala seen taalibe yi sos ko ñu ne ca pat waxuñ ca dara ndax bëgg dara jàg dayoo wallaahi maa ngi leen ko giñal day njàqule suñ ko tuubul balaa ñoo dee ku ci tuubul laa ko de waxuma ko waaye ku ci tuubul laa ko waaye ku ci tuub man taaba laa wax nañ fexe kon nag li nga xam ne moom lañ dugal noonu te bokk ci ñu jëlee ko ci yéen kër dañ ko jigéen de taalibe tijaan du jigéen ñi kon nag jërëjëf sëriñ bi jëlewuñ ko ci kër gi wax leen alhamdulilah wax leen alhamdulilah loolu lañ kii waaye nag tey day xée jiggaan nañ ko ba tey ñoo ci ëppale tey ñoo ci ëppale ñu def ñun waaw ñoo ci ëppale fi mu ne nii ñun li ñu koy wax suñu kër gi waxuñ ko ci gën kër tey ci Sénégal mu ngoog kon nag tey nii ñun dañ koo jiggaani raw ca leex roy dàq moom lañ def noonu kon nag ne ujibu daawata daayi isaa daani fa haasihi lii ma indil ma Ibrahima Niass ma xasu haasihi turuqi boo bëggee jëlee kaay njëriñ boo jëlee njëriñ yoon waa ngoog mooy yoon kaay moo jëlee kaay ci tariqa bi dégg nga de siyaadatan ma dolli ko xaalaa ma taqaddama yokkal la ko ci la paasoon xenda tafsiri wasilati ba ma lay firil wasila indil naa la lii ñambaas ko ca siyaadatan ma ñambaas ko xaalaa ma taqaddama ala xenda tafsiri wasilati wa amma ma qasu askaari witti
waaw cheikh widd bàyyi widd wi ñu indi fu mu nekk ci alquran Baye Niass moo for fan lañ jëlee matière bi nga xam ne moom la ñuy sikkaree tey min al kitaabi faqad qaala taala te wax naa la taala boo ko déggee day xam nga ne mos beneen waaye la fa isaa qara'ta boo naree jàng qur'aana fasta'iz na nga làqu billaay ci laahu xam nga doo wax ne muslul ci laahu da ngay làqu ci laahu xam nga boo ne muslu ci laahu ma auzu billaahi maa ngi muslu ci laahu ma ngi mel ne maa ngi bëgg mus ci laahu de da ngay làqu ci laahu moo tax nag loolu xaarif moo mën a xaarif lay bu dikkee ba moom day fànnaaw xaarif balaa mu mën a sikkat dëgg day dem ba yëgam gi dem nag mu xorosew ci yëg ak borom yëg gi su ko defee ka nga xam ne moo doon yëngal yëg-yëg yi moom mooy dikk da yëngoo yëngu gi léegi kon nag su ko defee nag fasta'iz billaahi mina sheytaan si arjim kon nag boo bëgg a def li ñu auzu billaahi mina sheytaan ci la ñu commencé kon nag yow mi ñooy kontoor naan sa tarixa bii daal alquran de mu ngi noonu wa qaala taala faqra'u maa tayassara jàng leen la leen yombalal luñ ca teg bismillahi rahmaani rahim lu nit boo ko mën a ci julli doo mën a julli kon nag loolu yomb ko kon fu ñu jëlee suñ bismillah bi ci alquran wa qaala taala wa an istaghfiru rabbakum billahi yàllantoon ñu dem buñ ne istaghfiru rabbakum ñan la ñuy waxat ak istaghfiru laaha ñan la ñuy waxat ndaxte dafa am foo hijaab yoo xam ne laaxoo ko hiiroo soo bëggee hijaab yooyu dañ laaxoo ngay waxat dafa am hijaab yoo xam ne rëbboo ko hiiroo soo ca bëggee hiiroo ko rëbb ngay waxat moo tax rek soo boo dikkee nag kon nag nga dikk ci ëtt yi dangaa war a xàmme ëtt yi kon nag boo dikkee ci xëyru istaghfiru rabbakum soo daakee xëyru ba jëm ci ëttëb xëyru yëtu istaghfirullah ngeen xee baat laay ngeen xee baat laa istaghfirullah yéen xee baat rahman istaghfiru rabbakum xibaar rahman yam so da xibaar loolu nga yëg alxuraan de xibaar laay ak xibaar rahman ñun nag dañ nekk xibaar laay dikk ci ëttu xibaar rahman ñun nag dañu boole yëpp moo tax nag garaaw tarix sufiyaan dafa dikk dàmbalee ëtt yëpp kon nag istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran moo jégalu kàddu fii ëttëb xëyri bii pour nga jàpp moo tax seen lugal ñun dañuy fu ñu jëlee dégg-dégg bi nañ dem ci bari benn jaam lëkkale am huwal habdu haqqan kooku moom moo jaamu foofu wala anaamu abidu ñun ay jaamu kii lañ waaw ñun nag kuy suñ patron duñu wax ak moom suñu waxee moom ne waaw maa xam naa mën naa la may naa la audience jàll leen ñu doog a dikk nag ci benn ëtt bi nag yow nag balaa ngay dem ci 3 wala ngay dem ci 2 jëkkal ci 1 ba pare bàyyi nangul ko 1 gi ne ko yow rek la man da ko naa yow rek la acca dema istaghfiru rabbakum innahu li ci tegee jaruma ko wax kon nag fu ñu ko jëlee suñ astaghfirullah alquran wa qaala taala sallu alayhi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu kon fu ñu jëlee salaatu bi waaye nag lu ñoom biñ ne sëlloo yaa ayyuha allazina amanu sëlloo mooy 3e julli inna allaha wa malaikatahu yusalluna boobu mooy premier julli huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu yukhrijukum mina zulumaati mooy 2e julli yaa ayyuha allazina amanu sallu mooy 3e julli kon nag léegi nag nañ seet nag ñun kenn ku ci nekk bu ñuy julli ci ñun julli yi nuñ koy defee ndaxte gële amul salaam julleeg laa wax salaam dafa nekk foofu moom foofu tax foo ñuy neex salaam fa bi 2e julli ga mooy tax amul salaam huwa allazi yusalli alaykum wa yukhrijukum mina zulumaati ila nuur waxu na huwa allazi yusalli wa yusallimu
ñun nag ñoo soxla salaatu ak salaam ndaxte ñun ñaar ña passé léeg-léeg lañ soxla mooy numéro 2 ñun ñu nekk numéro 3 ñu ne ko defal ne salaatu ak salaam bi kat ñu mën a jàll moo tax nag salaatu moomu nag dafa am numéro salaatu awwalu aaxiru saahiru baatinu muy salaatu inna llaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi mooy salaatu awwalu ba nga dikkee ci digg beneen bi nag mooy salaam salaatu kon booba gis nga salaatu moo nekkoon salaatu moo tudd salaam bañ dikkee nag ci troisième mooy rahmatu bañ demee ci quatrième mooy barakatu moo tax nag ñun biñ dikkee fii nag ñun dañoo ramasse boole yépp suñu ëtt bi ñun nag dañ def 1 2 3 4 moo tax gis nga wilaay fi la gën a doole nit ñi dañ foofu wilaay nga doog a am doole puisque doole jàng doog a agsi ndaxte foofu doxee par benn tànk ñaar tànk ñett tànk ñeent foo min ma ni yàq lu ko maaye sax fii la ëppee doole kon nag léegi yow nag salloo kamaa ra'aytumuuni usalli man julli leen ni ngeen ma gisee may jullee waaw waxul ne kamaa sami'tumuuni ndaxte ñoom dañ dégg ne allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad bu julli ci boppam dana wax ne allahumma salli ala sayyidina xanaa duma wax ne yàlla julli ci sang bi Mustafa dana tudde boppam sang moom kon moom buy dikki moom jaam bu nekk ci karam sangam la kon du fa wane ak siyaadaam moo tax allahumma salli ala muhammadin kuñ sant kat baax ñun nag yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu ñun nag bi ndikkee ñu ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin waa wilaaya wax loolu de waa wilaaya ñoom foofu lañ jël moom julli ñu ci sangat naax ak muhammad ka wax ñun julluñ ci muhammad de ñeneen ñoo julli ci muhammad ndax moom mooy seen patron bu leen julli duñ génn waa daay tuba ñun nag suñ patron mooy sangak naax ak muhammad gi sangak naax gi ñun moom la wax de sangak naax gi lañ bëgg ku ñu jullit jur ci muhammad moo tax firi naa lii ba tey moo ko dal ci kër gi ba tey ba sangak naax muhammad gi mooy kii mooy kan xam nga da ko sanga gi mooy kan man ngaa jot ci muhammad te jaruloo ci kii man ngaa jot ci loolu te jaru ci yaram kon nag waaroo na ma jullee yow yaram bul ko jullee julli na nga dina xamal sa julliin kat sayyidina muhammad ñu dem léegi nag ma dikk ci beneen beneen waaye ne mooy tam xool ne allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati allahumma salli wa sallim ala ayni laq allahumma salli wa ala talaati laq bi laq moom moo doge jom ñeen ñett yëpp la bëgg a recevoir moo tax jëwritu kawal julli xilaafa la moom la de Seydina Muhammad jullit nu wala Seydina Muhammad jullit wilaaya la xay na ramati xay na làq talat làq bi làq jullit xilaaf kon nag salloo kamaa ra'aytumuuni ñun de gis nañ ko ñun de dañ ko topp rek fu mu jullee rek ñu jullee noonu koo nga xamul ko di ko suñ kër gi doo ko mën a kii doo ko mën a réglé kon gis nga ñun yorewuñ tarixa kii tarixa bu tegu ci yoon ne lay tarixa rumba doo xam nañ tarixa xam naa tarixa xam naa tarixa naa am ñun du loolu de kon nag ngoog sallu alayhi wa qaala taala faskuruni askurkum tuddee leen ma tudd leen